jiitu ji nañ yàlla defal leen ay tawféex ak i xéewal ca fa ñu nekk. ñi fi des yàlla guddal seeni fan fekkeeloo leen ko ay at yu bare bari. tey ñu bëgg a waxtaane ci benn ci tomb yi nga xam ne bari nañ luñ ko fi fàttali te mooy julli gi nga xam ne ñi ngi koy def suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, muy ak jaamu yàlla goo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko digal. ñu bëgg a ñëw rek ci xamle moom mooy lan ak wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci diine ci mbooleem jaamu yàlla yi nga xam ne ñi ngi koy def, waaye tamit importance bi nga xam ne am na ko ci jullit bi ci àddunaam ak ci àllaaxiram. julli buñ ko doon xamle bu gàtt rek dañuy wax ne bu dee ci làkku arab jëmmi baatub as-salaa day tekki addu'a te mooy ak ñaan. ñu ci tegtaloo ayab wasalli alayhim inna salawatika sakanun lahum mooy ud'u lahum, ñaanal leen. yàlla moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñi nga xam ne ñoom ñooy joxe asaka dee leen ñaanal, ndax ñaan gi nga leen di ñaanal dana leen jariñ, dana leen dalal. bu dee ci shariatul islaamiya bu ñu waxee julli liñ ci julli moom mooy ibadatun lillahi taala, mooy ak jaamu yàlla la goo xam ne ay wax la ak ay jëf. mu am ay waxtu yoo xam ne ci lañ koy def. niñ ko baaxee gisee ñu koy defee mooy commencé ko ci kàbbar jeexale ko ci sëlmal. bu ñu waxee nag jaamu yàlla goo xam ne ay wax la ak ay jëf, wax yooyu lañ ca jublu rek moom mooy jàng gi nga xam ne ñu ngi koy jàng ci julli gi, moo xam julli goo xam ne dañuy béru wala dañuy yàllu, bu mu ci mën a doon rek jàng googu ngay jàng loolu la ñuy tuddee ibadatun lillahi goo xam ne zaatu axwaal la. bu dee afaal yi moom mooy yi nga xam ne ñu ngi koy def ci sëgg ak siggi ak rukoo ak sujjóot ak yu mel noonu. kon ñaar yooyu rek moom moo ko composé, moom mooy ay wax ak ay jëf. wax yi moom mooy li nga xam ne moom nga ciy tari ak tasbixaat yi nga xam ne moom ngay def ci subhaanallah alhamdulillah ci booy sëgg ak booy siggi. bu dee jëf yi nag moom mooy rukoo gi ak sujjóot geeg ñoom seen yooyu nga xam ne ñu ngi ko yi def. kon ci xamle bu gàtt rek bu ñu waxee julli loolu lañ ci jublu, te moom mooy ni nga xam ne noonu lañ koy gisee ñu koy def saa bu ne. bu fekkee ne wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci diine ak atem, julli moom mooy ñaareelu ponk ci lislaam ginnaaw baati seede yi, te moom mooy ginnaaw jullit bi mu seedee ne amul benn buur bu dul suñu borom subhaanahu wa taala te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndawam la. li nga xam ne moom moo topp ci li nga xam ne moom la war a gëmaat moom mooy julli kon moom mooy ñaareelu ponk ci lislaam, moom mooy kennub diine. maanaam bu fekkoon ne diine am mbaar la, mën nañoo wax ne julli moom mooy poto yi nga xam ne moom moo ko téye. ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ci bi muy lim arkaanul islaam yi wax ne buniyal islaamu ala xams: shahadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaa zaka. nga xam ne kon mooy li ñu waxoon léegi moom mooy ñaareelu ponk ci diine ginnaaw bi nga xamee ne ñaari baati seede yi jàll na. julli nag mooy li gën ci li nga xam ne ab jaam dana ko def fii ci kaw suuf. ginnaaw bi ñu tuddee ñaari baati seede yi ba pare, amul lu gën ci nit lu muy def ci kaw suuf lu gënal suñu borom subhaanahu wa taala lu raw julli. comme ni nga xamee ne yi am solo goo xam ne am na ko solo, moo tax ëllëg yawmal xiyam moom mooy li nga xam ne moom lay njëkk a isaab ci jullit bi. saa su baaxee léppam baax, waaye saa su yàqoo léppam yàqu. ñëw na ci ay xadis yu baree bari. julli moom mooy sabab bi nga xam ne dana tax nit ki am texeeg àdduna ak alaaxira ci boo ko defee ni nga xamee ne noonu la ko sa borom digalee, waaye ñàkk koo defee it ni nga xam ne noonu la ko sa borom digalee dana waral texee di àdduna ak alaaxira. julli gi nga xam ne nag moom la ñuy wax moom mooy julli gi nga xam ne moom la yàlla suñu borom subhaanahu wa taala santaane, te moom mooy
julli goo xam ne dafay ànd ak ragal yàlla. Julli mooy loo xam ne mooy ndigal loo xam ne bi nga nekkee mukallaf ba baa ni ngay bàyyi ko ci àdduna, même boo nekkee ci salalu sukuraat sax julli du la wàcc, daf lay war saa su ne foo mën a nekk rek tant que amul ngant yi nga xam ne moom xañ na mooy waral ñu teggil la ko, julli googu du la wàcce. bu ko defee ci jaar bu gàtt rek ci xañ na koo xam ne bàyyi na ko lan moo ci atte, lan moo ci war a toftal wala yooyu boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Am ci ñoñ dañuy wax ne koo xam ne da koo weddi nangu koo def dañ koy jàppe ab yéefar. Am ci ñoo xam ne déedéet dañ ne du ab yéefar, waaye en tout cas danañ ko am ay daan yu ñu koy teg. waaye bu fekkee ne li nga xam ne moom moo siiw ci mazhab bi ñu nekk, ci ngir gi ñu nekk te mooy ngiru Malik, moom mooy koo xam ne da nga koo bàyyi te tey ko, xañ na bu fekkee ne ñàkk a xam moo tax dañ la ko war a xamal, waxal la fàttali la mooy lan, wax la njariñ li nga xam ne am na ko, li nga xam ne mën na la ko apporter ci sa àdduna ak sa àllaaxira. bu fekkee ne tuub nga fa lillaahi alhamdu loolu lañ jubloon. bu fekkee ne tuuboo nag dañ lay rey, dañ la war a rey, waaye rey googa du nekk reyu kéefar, ndax kenn du la jàppe ab yéefar ci dëgg-dëgg. ndax ab yéefar buñ ko waxee ki ñu jàppe ab yéefar buñ koy dugalaat ci diine dañ koy waxloo baati seede yi, te bi ma am na yow baati seede yi weddiwoo ko, yow yaa ngi koy gëm, mais dafa am loo weddi loo xam ne moom moo waral rey gi rek. Dootuñ la rey comme ni ñuy rey ab yéefar, waaye dañ lay rey li ñuy tuddee reyu géttan, te moom mooy danañ la defal li ñuy defal ab jullit, waaye nag danañ bëgg ñu doyadil la ba nga xam ba ñëpp xam ne daal ca la nga nekkoon dafa doonut lu neex yàlla suñu borom subhanahu wa taala, moo tax nga mujj fii nga mujj. am na ay dalil yu baree bari yoo xam ne ñëw na ci alquran rot ci baatub julli, commencé ko rek ci fi nga xam ne fii la alquran commencé, te moom mooy aaya bi nga xam ne moo njëkk ci alquran, aaya ba ca topp ci tudd na ci baatub assalaati mooy julli, mooy alladina yuminuuna bil xayb wa yuqimuuna as-salaa wa mimma razaqnahum yunfiquun. am na beneen aaya ba tey ci même saar woowu noonu, wa aqimu salaa wa atu zaka warka'u ma'a raaki'in ak wasta'iinu bis sabri was salaa wa innaha la kabiratun illa ala alxaasiin. ak yeneen aaya yu baree bari yoo xam ne dafay tudd li nga xam ne moom la ñuy wax ni te moom mooy julli ak waaye tamit di wane wàccuwaay ak dayo bi nga xam ne am na ko ci diine. bokk na ci aaya yooyu xaafitu ala salawaat wa salaatul wusta, ala salawaat nga xam ne julli yëpp la yàlla wax foofu noonu, la yàlla joxe ndigal ci ñu nekk ay julli yoo xam ne dañ leen di war di bàyyi xel saa su ne, saa su waxtoom jotee ñu jug defi ko. mu am nag ay julli yoo xam ne ak julli goo xam ne préciser na ko ca, leeral na ko ca. bu ko defee kon loolu mooy ab wàccuwaayam ci diine, moom mooy ñaareelu ponk ci lislaam. mooy li gën loo xam ne ab jaam dana ko def fii ci àdduna, di ko def ci digganteem ak boroomam, julli googu moom moo ci gën. bu fekkee ne njariñ li nga xam ne am na ko nag, moom buñ doon lim njariñ yi nga xam ne julli am na ko, mën nañ koo lim ci ay muhaadara yu bare yoo xam ne du jeex, te saa su ne buñ ñëwee danañ ci wax lu bokkut ak lañ ca waxoon, te du tax li nga xam ne am na ko ci ay njariñ jeex. waaye buñ delluwaatee ci aaya yi nga xam ne rek yàlla suñu borom subhanahu wa taala tudd na ci baat boobu di baatu julli, danañ ca fekk ay njariñ yu bare bari. bokk na ci aaya yooyu qawlu taala yaa ayyuha alladina amanu sta'iinu bis sabri was salaa inna allaha ma'a sabirin. nga xam ne kon liñ ciy déggee moom mooy jaam bi bu demee ba léeg-léeg natt yu bari, borom subhanahu wa taala ci ay bokk ci ay jëflanteem mooy léeg-léeg mu teg jaamam ay natt yoo xam ne da ngay boo gëmul yàlla dëgg mën na la yóbbee ak weddi, ngir jàpp ne dafa am compte rendu bu dox seen diggante, fekk demeewut noonu, waaye moom moo baaxoo noonu. dafa bokk ci ay dogalam muy teg ay jaamam ay nattu ngir di leen xool ci fan la seenu mën a muñ toll. kon natt yooyu nga xam ne borom subhanahu wa taala dina koy faral di nit ki, dañuy bëgg saa su la natt yooyu dalee, saa su natt yooyu dalee ci sa kaw, ginnaaw
bi nga muñëwee natt yi ba pare nga ni nga koy nga boole ci nag di julli ak di tàllal sa loxo sa borom delluwaat ci moom ngir mu teggi natt yooyu nga xam ne teg na la ko. waaye tamit buñ demee ci alquran ba tey danañ fekk ci yàlla bi muy melal ñi nga xam ne ñoom ñooy ay nit ñu baax dëgg, ñi nga xam ne ëllëg yawmal xiyam duñu gis dara lu ñuy ragal te duñu jàq, dafa préciser tudd ñaar ñoo xam ne moom mooy ñi nga xam ne gëm nañ yàlla, nangoo taxawal julli, nangoo joxe asaka. wa inna alladina amanu wa amilu salihat wa aqamu salaa wa atu zaka lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. mooy ëllëg yawmal xiyam bu ñëpp di tiit ak a jàq, ñi nga xam ne moom doon nañ def li nga xam ne moom la leen seen borom digal ci di julli ca waxtu wa, di joxe farata seen borom subhanahu wa taala, ëllëg moom bu nit ñuy tiit ak a jàqi ñoom du ñu bokk ci ñi nga xam ne danañ tiit ak a jàqi. waaye tamit bi nga xamee ne borom subhanahu wa taala mi ngi tagg ñi nga xam ne ay jullit lañ dëgg-dëgg, ñi nga xam ne ak ragal yàlla mi ngi ci ñoom dëgg-dëgg, ñooñu noonu nga xam ne ñoom ñooy taxawal julli ànd ci ak ragal yàlla, ñooñu la tagg mooy qad aflaha al muminuuna alladina hum fi salatihim xaasiun. mooy ñi nga xam ne saa su julli jotee danañ bàyyi lépp lu ñu jàppoon dem joxe farata yi borom subhanahu wa taala doo ko delluwaat ci lañ nekkoon. ca dëgg-dëgg nag wax dëgg yàlla julli nekkul lu yàgg loo xam ne day jël ci yow waxtu bu bari. am na ci ay xañ na ñenn ñoo xam ne ñoom seeni julli mën na yàgg, waaye bu yàggee ba yàgg fukki minute mën nga cee julli li nga bëgg a julli delluwaat ci yitte ya nga nekkoon. kon ak jaamu yàlla la goo xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala fonk na ko lool, soññee ci lool, te yàggul jafewul. jullit bu ne war na koo sàmmonte saa su ne ci saa su ko boromam woowee rek mu dem wuy ji, def li nga xam ne moom la ko borom subhanahu wa taala digal te delluwaat ca ay yitteem. bokk na ca njariñ yi nga xam ne julli am na ko moom mooy dana tax nit ki du am dara ci àddunaam, maanaam ay jëf yu ñaaw ak yooyu noonu, ak di jëf lu yàlla tere, julli da ciy fegal ab jaamam. inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. waaye nag julli goo xam ne defee nga ko ni la ko sa borom digale, waxuñ julli goo xam ne julli jot na rek nga bëgg a tàqale kook moom rek dem rek këpp-këppal julli jóge fa. waaye dañuy bëgg saa soo koy def nga ànd ci ak ragal yàlla gu mat sëkk, xam ne loolu sa borom subhanahu wa taala digal la, nga war koo def defee ko nam la ko sante ngir nga mën caa am yool bi nga xam ne moom la ca dige. ay aaya yu bare bari la yoo xam ne ñëw na ci alquran di feddali njariñ li nga xam ne julli am na ko ak yitte ji nga xam ne importance bi nga xam ne am na ko. waaye tamit du ci alquran dong, waaye ci xadis rot na ci ay ahadis yu bare bari yoo xam ne day wane njariñ ak ahamiya bi nga xam ne julli am na ko. bokk na ca xadis yooyu noonu julli moom mooy li nga xam ne moom mooy teqale diggante ab jullit akub kéefar. maanaam ci julli ci lañ la mën a ràññeetle, ci lañ la mën a classé ne la yow ab jullit nga wala yow ab yéefar nga. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, moom mu ne al ahdu alladi baynana wa baynahum yaani al kuffar moom mooy as-salaa fa man tarakaha faqad kafara. nga xam ne kon ngir ñu mën na ràññeetle ne la ab jullit dëgg-dëgg nga, xañ na la ca biir moom yàllaa ko xam, waaye ñun li ñuy gis ci biti moom mooy ñu gis la ngay julli ci saa su julli jotee. kuñ gis nga koy def moom kenn mënut a taxaw ne la ab yéefar nga. léegi nag amaa la ngay defaat ci biir nag loolu sa diggante ak sa borom la, yoonu nit ñi nekkuñ ci. waaye li nga xam ne moom mooy mën a tax ñu dogu ci ne ab jullit xaqan nga, ci liñ mën a gis moom mooy ñu gis la saa su waxtu ba jotee nga dem taxawal ko. bokk na ci xadis yooyu ba tey Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma mas naa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon tuddal benn bis di ko wax ci njariñ li nga xam ne julli am na ko. waaye ba muy daaneel wax ja def ne ko woon man xaafada alayha kaanat lahu nuuran wa burhanan wa najatun yowma alqiyama. waaye wa man lam yuxaafid alayha lam yakun lahu nuurun wala burhan wala najatun wa kaana yowma alqiyama maa qaaruun wa haamaan wa firawna wa ubayyu ibn xalaf. nga xam ne kon njariñ li nga xam ne julli am na ko moom mooy waral muccuk àdduna ak àllaaxira comme nañ ko waxee woon ci commencement bi. waaye ñàkk koo def li ca nekk ci ay lor tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuróole ku ko bàyyi ak ñi nga xam ne ñoo gën a bon ci histoire te mooy ku ci mel ni Firawna ak lenn ci ku faaru Quraysh yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na leen ci xadis bi.
ci ëllëg yowmal xiyam koo xam ne bàyyi nga ko yow ak ñooñu yéenay bokk fu ngeen nekk. ba tey bokk na ci xadis yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndigal maanaam julli njariñ lu mu am tax na muy wax ci xadis ne koo xam ne am nga gone bu amee juróom-ñaari at rek war na ci yow sa responsabilité la nga digal ko muy julli di ko ci soññ di ko xamal njariñ li nga xam ne am na ko. bu amee fukki at da nga ko war di bu jaree nga koy dóor sax ngir mu dem julli ji da nga ko war a def lépp rek ngir bu matee mu kàllaf ba li nga xam ne moom la ko boromam subhaanahu wa taala digal ñàkk koo def ay bàkkaar di ko ca topp boobaa mu miin ko. wax na ci xadis ne muru awlaadakum bis salaa wa hum abnaa 7 sinin waaye wadribuhum alayha wa hum abnaa 10 wa farriqu baynahum fil madaaji ñu jeexale ko ak benn dénkaan boo xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dénkaane mooy kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi te comme loolu la nag nañu xam ne ku ci nekk am nga responsabilité yow ci sa jëmm li nga xam ne moo dox sa diggante ak sa borom ci ay farata da nga ko war di def julli moo ci jiitu waaye am nga responsabilité yi ci sa ay njaboot moo xam jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk sa kër wala say doom yi nga xam ne yaa leen yilif nga am nga responsabilité di leen digal ñuy julli saa su ne ndax bis boo ko deful fii ëllëg boo taxawee ci sa borom bu la laajee lu tax digaloo leen ko woon di nga wut leneen loo ko lay te balaa ngay àgg foofu nag defe ko fii moom mooy li gën. ñu wàccee foofu kàddu yi di ñaan yàlla mu boole ñu ci ñi nga xam ne danañu man di joxe farata yi saa su jotee te sori ñu lépp loo xam ne day tax ñu koy bañ a def. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.